Mohamed Taïf di ci ànd ak Soxna Fama Lo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mbokk yi dal leen ak jàmm fii ci seen rajo télévision Jamahirul Khidma TV. xibaar yi di bàyyi ko fii ci Touba. su ngeen taaxirloo ñu dikkee yéen ci li gën a fës. daara jii di Jamahirul Khidma lil Qur'ani wal muslimina yaamal bisub alxuraan bu mag boobu ñu baaxoo amal fële ca Touba Daaru Naim. ganu xibaar yi dañu ji ànd ak Serigne Ahmadou Nagé muallimul Qur'an di jiital jàngalekat yi ci diwaanu Touba ñu war a waxtaanee ndam li nga xam ne ñaari doomi Sénégal yi indi nañ ko fii ci sunu réew ci wàllum joŋante alxuraan amee woon fële ca Malaisie. xibaar yi doomu daara yi dañ ko Soxna Fama Lo ale moo ci gën a fës. xibaar yi ci wolof Serigne Mohamed Taïf di ci ànd ak Soxna Fama Lo. gannaaw dañu leen di yoon tegtal leen li gën a fës ci bopp xibaar yi doomu daara yi fële ca daara Jamahirul Khidma donga yi nga xam ne ñoo fa jaaroon def benn kuréel ngir saytu daara ja ak jàppale donga yi nga xam ne ñoo fa nekk jamono jii dana ñëw ak yéen ci faram-fàcce gi di kanam tuuti incha allah. mbokk yi lii bu ma ko boolee gannaaw xibaar yi mooy dara képp jotaay su ngeen taaxirloo ñu dikkee yéen ci faram-fàcce gi. xibaar yi ci wolof Serigne Mohamed Taïf di ci ànd ak Soxna Fama Lo. daara jii di Jamahirul Khidma lil Qur'ani wal muslimin yaamal bisub alxuraan bu mag boobu ñu baaxoo amal fële ca Touba Daaru Naim ci teewaayu mbooloo mu takkoo takku fii ci réew mi ak ci bitim réew danañu jokkoo ak sunu ndaw spécial ba nu fa teewal Cheikh Aliou Lo ndax yaa ngi may dégg Cheikh Aliou Lo ndax yaa ngi may dégg waaw maa ngi lay dégg bu baax Serigne Mohamed. waaw mu mel ne gis nga ba léegi yaa ngi foofu ci bis bi ana lan moo ci gën a bés. waaw comme ni nga ko waxee rek noonu la amee maa ngi fii ci béréb bi nga xam ne fa la ñu amalee tarif daara Jamahirul Khidma lil Qur'ani wal muslimin ci njiital Serigne Mbacke Lo ma fekk fa macha allah organisation bu am solo lool mu mel ne bis bi ñor na lool ñi nga xam ne ñoo koy taxawal ci teewaayu mbooloo mi yëg na lool góor ak jigéen mag ak ndaw kenn mangu mu mel ne askan wi ñu ngi ko doon waajal bu baax a baax rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkk bi suñu gox bi mu mel ne ñëpp dañ leen seen kër ngir xaw ma bokk nañ